Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. mbooloom Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekkee ci réewum Canada ci njiital Serigne Mame Cheikh Fall ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo di defee saa su ne ñëw ci ki nga xam ne moo fi nekkal Mame Cheikh Ibrahima Fall jébbal ko seen addiya liggéey bu ni mel amal nañ ko ci Touba Mbacké ci dimanche bi dëppoo woon ak 16 mars 2025 délégation bi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon te bokk ci mbooloo mi bi ñu agsee def nañ li nga xam ne noonu lañ baaxoo def muy dem ci Serigne Saliou Fat Sow mi nga xam ne Serigne Cheikh Jëm Fall moo leen boole woon ak moom leeral ko lépp loo xam ne moo jëm ci addiya ji laataa ñuy dem ci xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall. yëg nañ ko bu baax a baax ci saayir ak ci baatin waxtu wu ne Serigne bi moo ngi doog ay soxlaam ngir taxawu leen ngir joyantu leen ngir di leen jubbanti ngir di leen jàppale ngir liggéey maamam bi ñu mën cee am lu kaye seen jort kon ñoo ngi sant sëñ bi di ñaanal sëñ bi yàgg ci lool te wér topp ca. ñoom nag dañ ko yàgg def yàgg nañu ma ko jaarale ci man nii di leen ko jottali Serigne Cheikh Jëmb muy doon lim bu am solo it ba ni fi sëñ am ni Modou Mbène toogee it li ñu fi daan indi lu ci ne dañ koy jaarale ci sama loxo ba ci li ñu boole woon ak oto ba indi ak leneen li nga xam ne dañoo nekk ci yeesal dëkk bi maanaam xàll ko maa ngi ko fekk keroog fee nañ koy wax ne bu soobee falaa ko yóotee ni ko waa Canada yi sa dong yi fa ne seenu liggéey moom la ñu jofal si nii ci di jàppale xam nga loolu mënoon nañ leen ci bañ a fekk ndax mënoon nañ ni joxe na lu toll ne waaye lii nu sumbaat ban ko sumbee teewul dañ cee dugal seenu ñaq moytal leen ko sëriñ bi loolu it man yéen a ngi may sant waaye may maa ngi leen di sant ndax boole gi ngeen ma ciy boole da ngeen maa jàppale. ginnaaw bi ñu bàyyi ko ci Serigne Saliou Fat Sow ci la ñu ñëw fii ci kër Mame Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne moo nekkee ci Jannatul Mahwa bi ñu agsee fekk nañ fi jëwriñ yi nga xam ne Serigne bi ñoom la teg liggéey bi ci seeni loxo muy Serigne Mame Cheikh Fall ak Serigne Alhaji Fall ñu leeral leen lépp loo xam ne moom moo jëm ci liggéey bi jébbal leen addiya ji nga xam ne mi ngi toll ci 17 millions de francs CFA muy fukki millions ak juróom-ñaar ci sunuy koppar. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi siyaar sëriñ bi di leen jaajëfal bu baax di siyaar sunu kilifa googee di sëñ Amdi di ñaan sama borom yàggal ko fi lool te wér topp ca mbooleem yaakaari murid yi am ci moom yaakaar yooyu yàlla na ko sama borom gën a dëgëral sama borom yàggal ko te bàyyi ko fi te xam nañ ne bu ko fi sama borom bàyyee yoon yi du daw day naaw am nañ ci yaakaar ñoo ngi siyaar sëñ Mame Cheikh sëñ Alaaj ñu ngi leen di siyaar bu baax sëñ Mame Cheikh ñoo ngi leen di siyaar daayira Touba Fall Canada gii nag ñoom sëñ Mame Cheikh Fall rakki sëñ bii mooy seen jëwriñ ca liggéey bi yàlla dogal ñu daan sosi ci sëñ Cheikh Jëmb ca lañ sosee liggéey bii ñu daan ko ànd ak nag Serigne Saliou Fall muy sëñ Saliou Fat Sow ci moom lañ jóge nii mu jox ñu ndigal it ñu mën a ñëw yegg si fii mboolem liggéey gu nu mës a liggéey jox ko sëñ Cheikh ci sëñ Saliou lañ ko jaare ànd ak moom ñëw fi kon ñoo ngi leen di seedeel murid yi jot a teew ci kanamu sëriñ bi ñii ñoo fi nekk waaye ñi ëpp ñii ñoo ngi ca Canada ñu sëñ Cheikh Jëmb gërëm a ngi nii ñu jàppale sëñ Cheikh ci liggéey bi ñu taxawu sëñ Cheikh ci liggéey bi mboolem naal yoo xamee ni sëñ biir liggéeyoon na ko fi muy koor muy ndogu muy tabaski muy màggal seen liggéey ñëw na dañ daan ànd ak man sëñ bi boole ma ak ñoom ba ne yàlla ñëwee ak coobareem sëñ am dim sëñ Modou Fall Mbenda ñaan sama borom dolli leeram taas ñu ci barkeem nii laa àndee woon ak ñoom it ñëw ci sëñ bi ñu def seen buntu sëñ Daam Soodo ñii di ko jaarewaat ci sëñ Saliou Fall kon sëñ bi daal mbooloo ngi nii sëñ Mame Cheikh Fall leen jiite ay murit lañu te sañ nañoo seede seeni saadex
Pastef gi nga xam ne moom la Baye Fall yi nekkee ci réewum Canada ci njiital Serigne Mame Cheikh Fall am loolu yi mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon seede nañu ko santaat nañu leen bu baax a baax gërëm leen ci Pastef gi nga xam ne saa su ne ñu ngi koy wane ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall bi ak di taxaw temm ci mboolem digal yi nga xam ne Serigne bi mi ngi koy joxe. ni nga xam ne ñoom bi yàlla dogalee lii dëgmal si ba léegi ñu ngi si ay waajtaay di waxtaan def seen yitte yépp si fexe ba liggéey bi ni ko sëñam di xadi waxe ne day jëm kanam luy soppi ku amu fi xanaa gën a yokk rek ñoom si loolu rek lañ ne woon. jot lu baax tam ak cantam ak ñaanam ak i cantam nee na mu nga rafetlu liggéey bu baax a baax moom si am na xadi jëwriñu si Era Fall nee na mbooloo mii jóge Canada muy mbooloom Baye Fall ma fa nekk nee na te mu xam ca dara it nag xam ni taarixub daayira bi demee sëñ bi teg ngir luy addiya ñu teg ko ci loxoom mu bind ko kon nag jëf ji agsi na bu ñu ko jotee mel leen sëriñ bi jot na ko sëriñ bi nag bi mu ko jotee nungul leen jëf ji kon Maam Cheikh Ibrahima Fall nungul leen ko sëriñ baa ngi leen di ñaanal xiiwal yi jóge sunu borom yokk ko bu ko yokkee ba noppi mu barkeel ko nungul leen sàmm seenu njaboot sàmm leen seen pos-pos muy seenu taalibe yéen ñii ak mboolem li ngeen bàyyi ginnaaw ba ci Maam Cheikh sama rakk ji ngeen nekkal kon nag yoon waa ngi noonu sëñ baa ngeen sant di leen jaajëfal di fëttali nag yéeneem ànd ak yéen liggéey Maam Cheikh Ibrahima Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor